Assalamu alaykum mbokk yi andal chaîne YouTube Daare Al-Qur'an. Ñu ngi leen di leen ziaré di leen bal haq di leen bal. Mbokk yi xam ngeen ni nga baax xa def chaîne toujours ci leçon yi di la wax wël di abonné ci chaîne YouTube Daare Al-Qur'an. Da ngay bëss fofu bind s'abonner nga tek ci bouton j'aime bi waye tamit tek ci bouton notification bi moy tax bép vidéo bo xamanteni duggal nañu fa nga mën su jot di la wax ngeen di partager vidéo yi di aimer du commentaire. Di la wax nak bu leen da nga bëgg code privé yi disponible na ci WhatsApp bi ku ñam da lay def PV da lay jangal ci WhatsApp dafa am inscription les bonnes contacter ci numéro affiché ci soufu description vidéo bi rek inshallah rabbi nañ ñu jot mbokk tay ñu wara jël ben sar suratul ma'un mom lañ wara jang tay xam ngeen suñu leçon be dial jangone inna atayna kon tay suratul ma'un ñu wara jang mi ara'ayt kon ñu dem ci tableau bi ñu xol. Comme nous l'avons dit, Sourate Al-Ma'un, Makkiya. Bismillahirrahmanirrahim. Araï. Il y a une petite question. Araï. Vous avez une petite question. Araï. Xam am nañ nan ara ay tal lazi ara ay tal mais ñun budé warsa lañu jang duñ jang ara ay tal budé hafs nak mom moy jang ara ay tal lazi bu ma ñu tudd benen a mais budé ñun dañuy xëc raag ñu ngi xëc ara ay tal ñu bay ci xel kon ñu bari nak dañuy jaawé digënté wars ak hafs mais dafa am différence amna version yu bari mais ñaaré ñoo gëna siiw wars ak hafs ñun nak warsa lañu jang wars momay jang ara ay tal lazi budé hafs momay jang ara ay tal lazi kon lañu bay ci xel baax baax dafa jatt ni kay léral parce que ñu bari xamé wu japp nañ dal ñu ko waxé non deug la sax non la mais lu nekk ak fañ ko wara tek version bu nekk ak ñu ko wara jangé kon loolu dafa baax ñu respecté ko trop kon mu nekk ara ay tal lazi tagi dafa am Allah xam nga ci wëram lazi bi mom lañu jël dafa Allah ara ay tal lazi yukazzibu dito am sidda yukazzibu biddin dafa am sidda ñaari pa am sidda yukazzibu ba pare biddin ñu am sidda kon ñu kay sidda la wax biddin kon mu nek araaytal ladzi yukazzibu biddin fazalikal ladzi yad'un dafa am sidda gis nga yad'un ngi dafa am sidda motax Allah da ñu suwetam kon dañ koy sidda bay inday Allah yad'un yatim baaju han toujours dañ ci taxawte baaju mujji yatim ma lañu bin mais ñun duñ koy jàng ñu koy sukkon kon dañ ñu ñuy wax yatim yad'un yatim wala yahud du gis nga dafa am sidda momit bu wax wala ya'uddu wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailul gis nga faway lun lañ bind lun ñaari maskal lun xam nga ñaari mask ñu koy jàngee lun mais dañuy ñëw jël sidda gi boole ko si sidda gële nekk ci lil gi dañuy ñëw boole ko si kon li lu ñuy wax faway lul bul wax faway lun dana am faway lul ndax sidda gi moo ñëw da nga naan faway lul lil musallin allazina hum an salatihim han kinni han buñe am du dik da nga nan an salatihim sahun
allazina hum gis nga allazina hum dañ koy tudd bam leer ñaar yëpp allazina hum dañ koy tudd bam leer yuraauna gis nga raa dafa am xëcc bu baax dafa am xëcc benn alif ba pare amaat leneen ci kaw moo tax ngir xëcc baax baax kon yuraauna wa yamnauna al maun yuraauna wa yamnauna al maun yuraauna wa yamnauna al maun kon bu ko defé ndiarat ci bu gëna leer suratul maun makkiya bismillahir rahmanir rahim أرأيت الذي يكذب بالدين أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم فذلك الذي يدعو اليتيم فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين فويل للمصلين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون في دا ماكو فاتي ليرس نوبال دي نان ساعون مي دو ساعون ساهون نباي سي خال باخ الذين هم عن صلاتهم ساهون ويمنعون الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون رأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون صدق الله العظيم كنت ليش نقول الله وان ليرال wala njangale saru araytal lazim bu ko defé ñu bayyi ci xel baax baax di leen di gëdé benen vidéo way laata lool ma lay wax ngay wéddi abonné ci chaîne YouTube Daari Alcorane fofu rek ngay bëss suñu bin abonné aimé suñu vidéo way tamit partage suñu vidéo pour ñeneen mëss jot jàngeen jëf benen vidéo inshallah rabbi ci benen leçon jërëjëf.